خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد معصما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما أمره seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi seen série bi di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye fii ci Benno 28 oustaz ginnaaw bu ñu la nuyoo ziyaare la jottali la cantuk mbokk yu bare bari ci jëriñu gi ñu jëriñu ci waxtaan yi gis nañu ni weeru koor la ñu nekk ñu bare bari dañuy woote ay conférence yu diine nag di lu am solo waaye bu ñu dégloo rajo yi ak télévision yi ñu bare bari ñanu ko tuddee la ñuy di lim daanaka sax da nga woote ab conférence te doo am conférencier doo am thème di nga dem sa conférence ba conférence ba jeex doo dégg kenn ku ne yàlla nee na loolu lan la ci chariatul islaamiya wax ak nan ko gisee. bismillah alhamdulillah jërëjëf sëñ Mor Talla nga indeeti wëpp wu am solo muy conférence yi nga xam ne wala boog événement yi nga xam ne dañ koy faral di def ci weeru koor gi ni nga ko waxee bari na ci événement yu am solo yoo xam ne dana ci am ay xeetu conférence yoo xam ne dañuy leeral nit ñi seen wàllu diine rawatina ci dëkk bu sell bi ñu nekk nga xam ne li fay nekk ci ay pénc yoo xam ne dañuy def ay conférence yàlla rek moo xam ne ñu toll moo xam fii ci Touba moo xam ci yeneen barab waaye noonu tamit la amee ñoo xam ne dafa mel ne weeru koor dañ koy dàkk di ko def fond de commerce di ca woote ay xeetu yoo xam ne conférence lañ koy woote ci turu conférence la ñuy wootee waaye daal boo fa demee ca dëgg-dëgg ya nga fay gis ci jigéen ñoo xam ne solo wuñ lañu war a soloo dëgg-dëgg ci waxtaan yoo xam ne ca dëgg-dëgg daal wutum xaalis moom la gën a nuru ci waxtaan ci wàllu diine te bokk na ca li nga xam ne boroom Laxdari yu tere woon na ko moo di wal aklu bi diini al aklu bi diine wa bi shafaa lekk ci turu diine mooy ab njóobeen ne damay woote conférence ba nit ñi ñëw mu def ay enveloppe joxe nangam ne fa di taggaate ay député ak ay niti nguur ba amee ci ab xaalis te ña nga xam ne ñoo fa ñëwoon buñ ñëwee bay dellu ca dëgg-dëgg boo leen karoon sëñ Mor Talla laaj leen ana lan lañ jariñoo ci conférence bi daanaka rek duñ la wax lu am solo ndax duñ fa wax dara lu am solo lu dul ne ki nga xam ne moo ko woote woon am na lu ko taxoon a jóg muy nit ba weeru koor yu ñëw mu def ko fond de commerce loolu rek la ci jëlee loola nag dañ koy tudde lekk ci diine kon nag lu bon la ci jëpp jamono waaye ba tey rek boo nekkee ba weeru koor nit ñi nga soxlaal leen wala ci ñu toog seen kër dallu ak jaamu yàlla nga woo leen ci loo xam ne du yàlla du dara loola amel nga leen dàq waaye nit ñi ci boppam nag bu ñu leen woowee ci loo xam ne ca dëgg-dëgg xam nañ ne lii yàlla nekku ci bu dul weeru koor sax waruñoo dem waxantumaak nag muy weeru koor waykat ba dafa waxoon ne woote yi wuute na lool mu ne ak wuute nag du fi jóg kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la muy woote loolu bu ñu ko respecté woon rek sëñ Mor Talla kiy wuy ji dana xam ci lu muy wuyju waaye kiy wooteet nag ca dëgg-dëgg dana xoolaat ca dëgg-dëgg ana lan lay woo nit ñi wallahu aalam
macha allah jërëjëf kon ma ngi noonu mbokk yi seen série bii di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye baneen yoon ci baneen tomb jërë ngeen jëf yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi laa silta dayfan كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإداء للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما موه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.